Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidina wa nabiyina wa safina imamil mahdi al muntazar wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ñi ngi sant Yàlla bu baax baax tay julli ci Baay Laay alayhi salaam mi Yàlla yónni woon démb ca ñu weex ña delloo si waat ko fii ci aaxiru zaman ci ñu ñuul ñi. ñu ngi julli ci moom ci ñaari wàccuwaayam sell yooyu di ñaan sunu borom yal na yàlla yokki leeram te taaf nu ci barkeem wàccee julli géeg siyaar bi ci yonent Yàlla Isaa mi nga xamante ni mooy taawam dib xalifaam méngoo lépp li nga xamante ni moom la Baay Laay taxaw woon ba tey li ngay ñaan sunu borom yal na laa waale mboolem njaboot ga mu nekk ca illa yi na yonent Yàlla Isaa alayhi salaam ne ca bopp ba waaye wëlbatikuwaat nag nuyu ak siyaar ki nga xamante ni yàlla dogal na mooy sunu weexi bët di sunu meññantam xol di sunu reeni xol moom Seydina Baay Abdullahi ibnu Seydina Isaa Ruuhullaahi kay satub Seydina imaamillaahi al-mahdi muntazar toogal ka fi nag doon xalifaam ñu ñaan sunu borom yàlla nanu ko fi yàlla bàyyil mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëriñ Ablaay daal na ko sunu Baay Isaa Njaay di ñaane ak lu mën a am lu mën a xew yàlla nanu ko fi yàlla bàyyil mu yàgg fi lool te ànd ak wér. ndax yàlla waxoon na maam ni ko ndeem yaa ngi si biir jaam ñi rek amaana duma leen mbugal waaye tey nag moom moo fi toog doon maamam moom Sëriñ Ablaay ndeem mi ngi toog ci sunu biir rek yàlla amaana mën na noo jéggal ndax jëmmam ñu ñaan sunu borom yàlla nañu ko fi yàlla bàyyil mu yàgg fi lool te ànd ak wér barke Baay Laay war ma yonent Yàlla Isaa waaye ku xool jotaay bi xam ni tey ndigal moonu tax di wax ndigal nag bàyyi ko ci Seydina El Hadji Idrissa waaye itam moom it mu am ndigal ci magam ju baax ji nga xamante ni mooy Baye Njiit Thiaw général mi nga xamante ni moom méngoo yëf yëpp yàlla na yàlla jàmmal leen ñun jotewuñ ci Baye Njiit danoo jot ci Idrissa jot ci Baye Njiit jot ci Serigne Ablaye kon càllale gi danay gëm ni am nañ ci ndigal am nañ ci itam loo xamante ne si bii yaqiinu saadix ni lu nu liggéey rek yàlla dinañ nu ko saafaraal incha allah yàlla dinañu ci dimbali ci kàttanu yàlla ak mbaaxam li waral jotaay bi nag mooy dañoo jëm ci xew-xew bu mag ñu dëgmal waaye ma waxoon ci ay bayit yoo xamante ni sëriñ bi dafa wax pour ñu waxtaane ko ak ñi nga xamante ni si bii ñoo ngi ñuy seetaan ci Yaxya Laay TV nga xamante ni mooy jàmbaar itam moom it wax dëgg yàlla am solo lool ñuy bëgg itam ñëpp di ko suivre ndax télé bu ndaw la ci Facebook waaye nag itam mi ngi jëm ca kanam ci kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allah barkeb Chérif Abdoulaye ndax lépp loo xamante ni si biir lu ñuy waxal Sëriñ Ablaye rek daanaka ci Yaxya Laay TV gii lay génne kon ñun ñëpp ñu jàpp ci incha allah way wow nag ñu waxoon ci Sëriñ Ablaye ndax yàlla dafa dogal moo lay diir moo fentoon way ci salaatan ma salaam ala way ci Baay Laay njaboot gi ba ci Sëriñ Ablaye Baye Ousseynou Laay ñëw reprendre way ci ak tukkeem embarqué na maa nga jëm Mborom Torino xewle na wuy ji leen ñoneen maam li maama woote na nga làmb ji moom Chérif Al Ousseynou yàlla na yàlla dolli leeram ak voyage am la ci wayoon ñu jëlaat way wi ci ndigalu sëriñ bi wayaat ci Sëriñ Ablaye Thiaw liñ ci njëkk am ci bayit mooy li wér te wóor ñi xamul sa maam fekke wun sa baay teenu ngoy ci yow ndax yaa di maam te yaa di bàyyi nga làmb ji ba way wa di jeex ñu ngi naan yam lu fii ndax góor gi géej la moom kenn du xuus mbiram mooy baxrul buxuur jéem ko xuus du yóor ci nun nga làmb ji waaye bi nga xamee ne yàlla dogal na siyaar bi di waaj a ñëw ñu am ndigal ci dolli waat ay bayit ci même way wi dañu wax ni del seeti naa ngir wutum ngërëm tey ma way la bàyyi ma dolli ay bayit Sëriñ Ablaye doyalu ma nun nag du nu doyal Sëriñ Ablaye du nu doyal di ko jox sunuy ruux te lay tàmbale ndax alal ji ruugi moo ko ëpp doole du nu doyal koy jox sa ruu nag sa alal du ko fekk say fan du ko te dara du ko fekk bi maanaam liñ ci jublu ci loolu mooy que nit dañoo fas yéene jël lépp lu nu am rek addiyeel ko Sëriñ Ablaye rawatina nag liñ mën a teg bët muy sunuy alal ndax fi contexte dëkk bi toll war nañ mën a jël sunuy alal jox ko Chérif Abdoulahi mu yàgg fi lool te ànd ak wér moo tax ñu wax ca way wa ni del seeti naa ngir wutum ngërëm tey ma way la bàyyi ma dolli ay bayit Sëriñ Ablaye doyalu ma nga làmb ji ma teg ca ni siyaar bi ñëw na lu jiitu loolu teg naa ci ñaari bayit mooy lan combat yu rëy yi nga songandoo bàyyi yow yaa ci daan ndax mosoo ca mat sa nii te doo combine doo xëccoo Sëriñ Ablaye xamul combine du xëccoo ndax kii xëccoo dafa amul cër
kii combine dafa xamul boromam ni dogal na dogal yi ba pare moo tax ñu ni Serigne Ablaye doo combine te doo xëccoo ub nga làmb ji waaye lu jiitu loolu nag dan ni ko combat yu rëy yi nga songandoo Serigne Ablaye musta am combat bu ndaw Serigne Ablaye bi maanaa ci waxin musta bëree mbapat grand combat rek la mus di bëree ci biir nag ak ci biti moo tax ñu ni ko combat yu rëy yi nga songandoo bàyyi yow yaa ca daan ak bu mu mën a doon nag musoo ca mat sa niin doo combine te doo xëccoo ub nga làmb ji waxal na ko boppam ci benn cassette ba muy wax mu naan la ma waykat ba waxoon naan samp baa ngi ku fel xam kenn musta fel sampub Serigne Ablaye di ko nettali musul am moo tax ñu ni ko doo combine te doo xëccoo ub nga làmb ji ñu del siwaat ni ko zikrul ilahi lan moo taxoon combat yooyu mu ko daan gañe dafa porté woon baatub yàlla bi di laa ilaha illallah zikrul ilahi lii la maam saxoo moom la bàyyee woon ak sa bàyyi Isaa moom la bàyyi lay jël jox yoon ci yàlla Isaa ñu ne que nag yow Serigne Ablaye yow yaay relève roowalaay bi nga ñëwee nag li nga jël ci yoon ci yàlla Isaa mooy baat boobu nga xamante ne si bii moom nga jël toje ko àddina yóbbi diine gi foo xamante ne si xel xalaatu ko woon waaye lu jiitu loolu nag waxu yonent du dandu bàyyi laay moo waxoon ne Abdoulaye bu ñëwee ñëpp dinañ ma xam ci système am ci tërilinam moom Serigne Ablaye bi mu ñëwee ànd ak baat bu màgg bii di laa ilaha illallah wëre réew mi nag yonent ak bàyyi laay ba tey ñëpp xam ko loola waral ñu delluwaat ginnaaw ne ni ziar bi ñëw na ziar bi ñëw na nag bu nu ko waxee dafa am lu ko tax lu ko waral ndax bi Serigne Ablaye di door a toog ziar sooxe woon na waaye ci ndigalu kilifa yi ñu jóg ni nanu ak kat bët nag burusul toj ndax kii fi toog tey moo daan ziar kon buñ ko delloowul njukkal rek boo matul du nu fay naar ba xoromam moo tax ñu tëb rek ni ziar bi ñëw na nun nu lay ziar loolu moo nu war lu la war nag mooy farata moom far force la sunna mën nañ ko gam-gamlee waaye farata moom boo ko deful yàlla duma la sunna boo bàyyee amaana yàlla mën na laa bañ a duma waaye nag nga def ko moo gën nga ñàkk ko def waaye lii nun di siyaar bi ñëw na nun nu lay siyaar loolu moo nu wareef nag du wàcc borom fekk defa ko ndax lan yow Serigne Ablaye li tax siyaar war nu ci yow mooy yaa fi sos siyaar ñuy siyaar sa bàyyi ma njoon nga làmb ji te bi ñuy siyaar yi maam njoon nag amaana ñun xale yi fekke woon ko waaye li nu jot a dégg ci Serigne Idrissa wala ñu dégg ci Serigne ci général Baye Ndiin mooy que ni da daan taxawal boppam suba ngoon kenn du ko defaral dara moom mooy defaral boppam lépp ba mu tegu ci yoon mu dem jëbal lépp sa bàyyam Seydina ma njoon yaa fi sos siyaar ñuy siyaar sa bàyyi ma njoon nga làmb ji sa bàyyi ma njoon nag dem ba ñoog Isaa ñu yaakaar ni Serigne Ablaye ci maam njoon rek la yem moo tax ñu nit sa bàyyi ma njoon dem ba ñoog Isaa bi mu demee nag ba ñoog Isaa lu xew dem ba ñoog Isaa sa bàyyi ma njoon dem ba ñoog Isaa mii xaw sul wujud ñu ni ko yow Serigne Ablaye yaa ko taxawuwaat ziar ba nga taxawaloon sa bàyyi ma njoon yaa ko taxawalaat sa mag jii di bàyyi Seydi Thiaw mii xaw sul wujud yaa ko taxawuwaat ñuy siyaar donoy ma njoon nga làmb ji lu jiitul bi maam njoon génnee àddina alaaj Saxiir wax na ko dibéer bi jëkk ginnaaw faatu ma njoon la ko leeral xol yépp di bég mbooloo may ñaan di gërëm la ko waral mooy dafa jël daayira yi dem ca bàyyi Seydi Thiaw ni ko kat ku fi mën a toog yaay jiite yaa moom lépp kon lii sa alal la jël lépp dox bàyyi Seydi Thiaw looloo waral ñu ni bàyyi sa bàyyi ma njoon dem ba ñoog Isaa mii xaw sul wujud yaa ko taxawuwaat ñuy siyaar danoy ma njoon nga làmb ji mu topp ci loolu nag at mu jot mu ñëw di siyaar si bàyyi Seydi Thiaw at mu jot mu ñëw di siyaar si bàyyi Seydi Thiaw bàyyi Seydi Thiaw dem ba ñoog rakkam ja Seydi Raana Baax doomi maam Fallaay wan mindeefi kay donoom nga làmb ji lu jiitu Serigne Ablaye lu jiitu Seydina Maam Alassane di toog ci xilaafa gi mi ngi joxoon nit ñi Serigne Ablaye ba bi mu toogee ci xilaafa gi jël na kaala gi ni Ablaye lii kat yow laa ko gën a yéene jëlal taman ma wéet ak boromam di ñaan ngir yàlla jële ko fi ngir Serigne Ablaye mën a toog loolu Serigne Raan defal na ko Serigne Ablaye Thiaw ba tey ñun waxuñu sax ziar général waaye ajjuma fii rek lu doon ay xale chaque ajjuma bi weer wi ajjuma bi ci jëkk si laay day dajale Cambérène gépp ñu dem siyaari Seydina Maam Alassane loolu ñun ñii lu doon ay xale fekk nañ ko fi te les at ba at la daan am waaye lii weer ba weer sax la di Serigne Ablaye mujj def faf nga xam ne kon Serigne Ablaye kenn du moom
ba doomi maam Fallaay wan sëriñ Ndaam dafa teel a wan mbindeef joxañ leen sëriñ Ablaye ni leen kat mooy borom cër bi mooy borom mission bi moo tax ñu delluwaat ginnaaw ni yelloonte woon ñëpp ba xam ne Baye yaa yoo siyaar boo xoolee fi ma jaar ba egsi tey fii ma dal tey ci yelloonte woon ku xellu rek di nga xam ne li yell ci sunu diggante ak sëriñ Ablaye mooy ñu koy way te di ko roy loolu la Baara Samba waxoon dañ koy way te di ko roy bu nu ko royee nag dinañ ko teral lu tax ma ni bu nu ko royee dinañ ko teral ndax képp ku musa doon kilifaam rek sëriñ Ablaye teral na la waaye nag tey damay laaj wax ma ci diina ji ana kan moo fii kilifa sëriñ Ablaye amu fi moom mooy kilifa ñëpp moo jaboote ñëpp waxuma diina ji sax islam bi laa wax moo jaboote ñëpp kon bu nu ko royee dinañ roy na mu daan terale ay kilifaam kon dinañ ko teral moom sëriñ Ablaye bu nu ko wayee nag moom dañ ciy barkeelu ndax yonent yàlla Isaa moo joxe décret ni nanu way Abdullahi wax ko mag ñi ñu tiim ko di ko way moom sëriñ Ablaye te booba kat ci nin ko mën a waxee ci berceau la nekk kon ku nu teel a way la ku ko way tamit yaa ciy barkeelu rek yaa ciy baaxee waaye sëriñ Ablaye duñ ko wax loo xamante ne si bii ay jay lay doon luñ ko wax rek moo ko def moo tax ñu ni yelloonte woon ñëpp xam ne Baye yaa yoo siyaar ndax lii nga fi def amu fi de amul ba nga koy taxawal amul ci Sénégal de kenn déggunu ku ko mos a def de yow rek lan mos a dégg nga ni jóg leen ñu siyaari sunu xalifa ba tey ku ko mën a def ci Sénégal ci Serigne Ablaye Thiaw la ko roye moo tax ñun nag kun fi mu siyaar yaa ko jiite nuy siyaar kon Baye nga làmba ji moo tax nu ñëw ànd ak rakkam yi nag sunu Baye Dudu Maxtaar mu maam ñoon Cala sunu Baye imam Mouhamadou Bachirou Cala sunu Baye Mouhamadou Amin Cala sunu Baye maam Libaas maam Njiin Cala sunu Baye imam Mouhamadou Maxtaar imam Seydi Abdoulaye Cala sunu Baye maam Alsaan Cala ak mbooleem njaboot gi moo tax ñu ñëw ànd ak rakkam yi ngir delloo njukkal Seydi Abdoulahi noo ngi lay siyaar sangoo ndax nga làmba ji ma ñu wëlbati ko waat nag ni ko doom yaa ngi nii soppe yaa ngi nii Baye doom yaa ngi nii li koy firndeel rek mooy Serigne Idrissa ngi ñu toog moo tax ñu ni ko doom yaa ngi nii te nag li gën a yéeme ci mbiri Serigne Ablaye mooy yàlla da ko defal loo xamante ni macha allah moom ay doomi boppam ñoo ko gën a bëgg sax taalibe yi mu doon ak cant goo xamante ni si bii dan ko koy santale yàlla moom bu baax a baax moo tax ñu ni doom yaa ngi nii waaye soppe yaa ngi nii mën nga jël alaaj Jidaada mën nga jël Baye Souleymane mën nga jël imam mën nga jël Anta An mën nga jël diine jépp pour mu gàtt diine jépp ci diggante mag ak ndaw doom yaa ngi soppe yaa ngi nii soppey Serigne Ablaye Thiaw man wëlbati ko waat nag ni ka bàyyi sët yaa ngi nii ndax ñun ñii kat sunu génération dañuy taxawaayu soppe waaye dañuy taxawaayu sët ndax Serigne Ablaye sunu maam la bàyyi sët yaa ngi nii waaye wëlbati ko waat nag ni ka diine jaa ngi nii diine ji nag buñ ko waxee murid day dugg tijaan day dugg xaadir day dugg ñaseen day dugg laayeen day dugg moom moo fi représenté woon islam bi ba fi pape bi di ñëw kon chrétiens yi sax dañuy dugg ñëpp dañuy dugg wëlbatiku nag ni ka ñun yow rek la ñuy bëgge ndax nag nga làmb bi wëlbatiku waat nag ni ko yam looti naa fi tàggu Abdoulahi waaye naa ñëwaat manuma am lu gën way Serigne Ablaye du salaire bu baax du dara loo xamante ni si biir rek lu nu mën a yeggale ci sunu borom lu gën a gaaw way Serigne Ablaye way Serigne Ablaye ndax ku yàlla gërëm ku ko waxal lu baaxam yàlla jaare fa gërëm kon ñu ngi ñaan sunu borom ziyaaram bii nu jëm nag di la dër moo war a coow li ci Sénégal de ku muus ñun ni dañuy siyaari Serigne Ablaye waxuma laayeen de ab sénégalais laa wax moo xam ngay muy Tijaan Xaadir Ñaseen laay wax wala sax doo jullit comme mën a doon ñuy siyaari Serigne Ablaye nga muus lépp loo mën a doon da nga ko war a jaayante ngir jëmmi Serigne Ablaye ndax li mu liggéeyal islam bi fii ci Sénégal ñu ngi ñaan suñu borom yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm ci barke Baye Laay war ma yoon ci yàlla Isaa xam naa ne nag ndigal li dina jub ci kilifa yi te bu jibee ni nu ko bëggee ñoom rek noonu lañ ko fas yéene defee waaye li wér te wóor mooy fas yéene nañ jël suñu alal lépp jébbal ko Serigne Ablaye muy addiyam dina am ak du amul dina am ak du am ñun loolu yitteelul mooy li ñu yitteel mooy na Serigne Ablaye bëgg rek nan ko yëkkati addiyam jox ko rek incha allah kon ñi ngi daanele foofu kaddu gi ci way ñi ngi laaj benn question rek la ñuy laaj imam Njambe njëkki ko ci moom
ndax yaakaar naa ni ñoom yàgg nañu ak Serigne Ablaye yàgg nañu lool ak Serigne Ablaye ci fédération ba ca groupe basse ndax ñun ñii doon ay tout tànk fréquenté nañ leen ay ati yàlla yàlla sàmm leen waaye question bi mooy ni ko Serigne bi wax rek benn question la dañ koy laaj Imam Ndiamé laaj ko Baye Souleymane laaj ko Soxna Antaan mooy lan nga nu mën a wax ci Serigne Ablaye ak fii nga xamante ni fi la ñu toll jëm ci siyaar bi Imam Ndiamé bismillah bismillahi rahmani rahim a'udhu billahi minash shaitani rajim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si Seydina Mouhamed Demba di julli ba tey si Seydina Imam il Mahdi alayhi salaatu wasalaam di cant yàlla bi ñu yàlla may ñu fekkawaat ziar bi ñuy waajal muy suñu xalif général dama wax damay wax xalifu jullit ñëpp ndax Baye Abdoulaye jullit ñi la ku ko xam moom la ku ko xamul moom la ndax maamam Seydina Limaamu moo ko tuddoon ne Abdoulaye ma ca Abdoulaye bu ñëwee ñëpp nañu xam ko Seydina Limaamu kon nag al Mahdi Muntazar jullit ñëpp la ñoo ko bokk ki nga gëm ak ki ñàkk gëm ñëpp ñoo ko bokk kon nag kooku la maamam tuddoon te dinaa faral di wax de yàlla li mu def moom rek moo ko xam te moom rek xam te moomoon moo tuddoon Seydina Isa Ruuhullaahi bàyyi laay ko tudd yëkkati si juróom-ñeenti at taxaw wëndaalu ak waa mbokka bi xam naa dinaa génn àddina sama génn àddina jotee su ma génnee àddina li mu jot xale bii moo koy mottali Seydina Isa meññ si Baye Abdoulaye Thiaw te Baye Abdoulaye Thiaw Seydina Limaamu moo ko tuddoon kon nag ñaar ñi mu tuddoon ñëpp jamono ñëw na wala li Baye laay waxoon kon am wax ne wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa kon nag lépp lu Seydina Limaamu wax bu ko àddina bañ itam dina am bu ko àddina nag itam dina am kon nag kooku la ñuy ziyaar koo koy Baye Abdoulaye Thiaw kuy murit kuy tijaan kuy xaadir ni nga kuy chrétien seqante nax yow kollëre jëflante nax yow taxawaloon jullit yi dégg naa ko muy taxaw wax si tànt Ndar ne xam naa seen maam xam sama maam daan naa leen kon xam nga loolu doone ndam ñaareel bi jóge nañ ngaa xam mooy jàng yi bàyyi njëkk a def ñu jóge jaar géej waay fekk ka fa ziyaar ko ñaan ko mu ne xale yi ñëw ngeen mu ne waaw mu ñaanal ñu ñaan gi gàtt lool bi mu pare moom moo wax si jëmm boppam ne sama ñaan gu gàtt gi bu leen ko xeeb sama bàyyi Seydina Isa moo xam ne ma loo ñaan yow yàlla na ko kon nag kooku la ñuy ziyaar suñu bëggee nag mu ñaanam nangu dërëm bu ñu am ak lu ñu mënti yor nañ ko yukki jox ko ngir jëmm si ñu borom ku ko jox yàlla nga ko jox ndax moo ko tooga Seydina Limaamu kon nag ku ko am loo ko jox moom nga ko jox kon koo koy Baye Abdoulaye Thiaw ku taxaw juróom fukki at di wax sama baay yàllaa ko yónni te la mu mas a wax dañul dara dindiw ko kon nag kooku la ñuy ziyaare si gàtt li wax rek kon koo koy Baye Abdoulaye Thiaw suñ ko bëggee xam nag nañu génne alal ji lan la yàlla wax ne alal ak doom nattu la kon nag alal ji ak doom nattu la waaye nag nañu nag suñu xol noot suñuy doom ba lépp lu ñu am nañ ko génnee ngir jëmmi Seydina Limaamu luñ ko jox ñu ngi ko teg si loxo Seydina Limaamu kon koo koy Baye Abdoulaye Thiaw asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu barakallah ñuy dem direct rek ci Baye Souleymane laajaat dem même question bi incha allah lan la nu mën a baaxee ci sëñ Ablaye bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Maam Baye Laay alayhi salaatu wasalaam di ñaan Baye Abdoulaye Thiaw Laay mu yàgg ko fi lool te ànd ak wér ak lu mën a xew rek yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu yàgg ko fi lool ak i rakam yomb na yàlla ci kàntanam yomb na yàlla ci man-manam yàlla na ko yàlla boole defal Seydi Abdoulaye question bi day doy na waat lool ndax danga laaj jëmba joo xamante ne daanaka lu day ni tarfatale ay ni sax ci lii mu ëmb nit mën a ko wax ndax la tax ma wax loolu mooy yoneen yi jàng nañu leen yoneen bu ñëw yaay annoncé yoneen bala topp waaye li may wax ci lu gàtt rek mooy jëmma ji ñuy wax xayru xalqullah moo ko annoncé alayhi salaatu wasalaam moom moo wax ci làmmiñu boppam ne Abdoulaye ma ci Abdoulaye kon loolu doy na pour ñu xam jëmma ji xaw a xam rek ne jëmma ji gën jëmm la mooy ku yéeme mu ñëw defe naa ñun ñëpp mooy li may wax toujours sunuy waajur amel nañu ak Baye Abdoulaye sunuy waajur amel nañu ak Baye Abdoulaye ndax Baye la tax sunuy waajur ginnaaw ba ñu juree Baye Abdoulaye moo ñu defar wallaahi moo ñu defar ba ku ñu gis def na kat alhamdulilahi rabbil alamin macha allah rabbi te lépp
ci ginnaaw yàlla Baye Abdoulaye la tudd te gis ngeen que àndul ak ñun nii rek di kii da lay defar si biir ak ci biti ba fépp foo taxaw ma dëkk sëg foo wax rek ñu ne kii de kilifa la te la ngay wax ak la ngay def ak loo mën di jëf lépp ci moom nga ko jëlee allah kulli def naa lu kooku allah kulli alin jëmma joo ko defal doomam dëgg-dëgg kooku amel na la amel na la njukkal allah kulli alin kon muy jëmma joo xam ne nit mënu ko gërëm comme li ñuy wax toujours rek léegi nag la ñu ñaan yàlla ak lu mën a xew rek yàlla nañu ko fi yàlla bàyyi yàlla nañu ko fi yàlla bàyyi yàlla nañu ko fi yàlla bàyyi tey ñaan rek yàlla njaboot gi yàlla doole leen teg loxo yàlla doole leen teg loxo ndax comme ni ñu ko waxee rek moo ma woon sa mag ña moo ma woon sa ay magam moo ma woon ba tey li yàlla dogal mu toog ay rekkam fekk ginnaaw kon nag allah kulli dañuy ñaan yàlla rek yàlla dañu góollee gën a may kantan ba rakkaam yi doom yi sët yi ñu mën a jéem parce que kenn du ne dañuy fay ba Abdoulaye kenn du ne nangam dañuy jéem rek ba nga xamante ne bii comme ni ko kii waxee sànq rek dinañ fa xaw a bégloo Baye Abdoulaye te yaakaar nañ ne loolu insha allah yéen a julli si am yàlla duñu seetaan sa ñëpp wax na ko sànq Murito Xaadir Tijaan ku mu mën a doon rek dëgg allah kulli haal amel nga njukkal Baye Abdoulaye da keroog damay fàttaliku ba nga xamee ne yàlla dogal na ñu war a andi carnet yi ci Cambérène ndeysaan ba ma jëlee taxi ba di ñëw nañu xaw a jëlee taxi ba sax di ñëw ndeysaan nit que na mu jëlee carnet yi na da koy def ci ginnaaw ma ne ko non ubbi capot bi ma ne ko déet fii mënu fee nekk mu ne ma non mënul nekk si parce que bu nekkee si biir dañ ba ñu xaw a tiiraayoo sax quoi mu daal di xaw a teg jekkal ba mu jekka mu tëj capot bi ñu ñëw bi ñëwee ba ci angal bi may wàccee carnet bi mu ubbee capot bi pour wàccee carnet yi man ne fi ma taxaw nii daal di bind ne ci yàlla mu ne way yow ni ma lay dégg ni ngay communiquer parce que boobu maa ngi def président di wax ak moom pour nañ ko mu ne nii ngay def dafa mel ni li nga yor mu ne ma ne ko lii de boo xamoon kii ka moom di nga wàcce lépp la doon def boo ko mënoon mëx sax di nga ko mëx waa ji ne ma ku moom lii ma ne ko Baye Abdoulaye Bundoo Walaay Isa gis nga bi ma ne Baye Abdoulaye Bundoo Walaay Isa nit ki dafa mel ni ci saa si dafa mel ni ku jànnaxe xàmmeetul penku ak sawu ni ma doon laal dana ma téye sa loxo moom si boppam moo wàccee paquet yëpp moo ko wàccee ba fa am teg ne ci yàlla ne yàlla xaral la man nga gis nga yàlla leen mu defa man mënu ma sama ngontum tey mi amul mënee nam ngontum nga comme lii si Baye Abdoulaye la jëm comme Baye Abdoulaye moom lii te sama loxo laal naka rek mën day sant na yàlla kon ñooñu ni ngeen ñoo mën a mel noonu ñun nan nañu war a mën a mel mooy li ma wax toujours rek Baye Abdoulaye nee na wax jéem na jëf rek a des ñun ñëpp koo si xotti xolam ba atom bi gën a nekk tuuti da ngay fekk rek muy sàbba di ñaan rek yàlla Baye Abdoulaye lu mën a xew mu bàyyi jëmma jooju nag dafa am loo xam ne moo koy fësal li ngay fësal mooy li ñu jëm Baye Abdoulaye mënuñu kaa defal dara ba mu day li tafatal ay waaye ñun ñoo ciy defal mooy li sanga wax sànq jar naa jaay loo am ngir Baye Abdoulaye kon nag ñu ngi jëm si bés nañu fëgg waxande yi nañu def lépp ngir ga rek alhamdulilahi rabbil alamin muuñam ngoogu rek bu ko muñee rek ak daanaka mën nañoo wax ne suñu lépp baax lépp baax na boo amee kilifa waxuma yow waaye adduna bépp di ko sagoo waay dawal ba dee waay dawal ba dee waay dawal ba dee sa nga daal lépp kan mënu ko am comme lii du si nag xajul si cin li waaye daal sa nga sa baay bii yàlla rek a xaral walaay yàlla rek a xaral yal noonu yàlla doolu sutura lépp kenn mënu ko wax barakallah ñu jox soxna Antaan bismillah daal di moom it joxe ay kiwam bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw bu ñu santee yàlla dina ko Seydina maamu yeneen tam yàlla bi ñu ñaanal Baye Abdoulaye mu yàgg fi lool ak mboolem xalif généraux bi ne ci kaw suuf Chérif Abdoulaye yàlla na fi yàgg te Chérif Abdoulaye yàlla na fi yàgg Chérif Abdoulaye yàlla na fi yàgg Abdoulaye Fall macha allah boo ñu laajee ci Chérif Abdoulaye maam ngaan Diop Silmaka Diop Ouma Mbaye borom sañse bu jekk bi borom taar bi ndaagam ci géew macha allah ñu nekk lool kooku dinañ ci sawar ñu koy ñaanal Alassane bu yàgg fi lool tamit Baye Abdoulaye wax ci moom dina yomb dina neex ndax ku dawal say baay dawal say mag macha allah boo toogee ñu war a jëm ci yow sa wax day yomb di wax comme ni fi ñi ko jaar wax rek bu ñu xamoon ci Chérif Abdoulaye bisam bii jëm kenn du tëdd kenn du nelaw kenn du toog ndax Baye Abdoulaye damay wax ni man mooy Sénégal Chérif Abdoulaye mooy Sénégal
li fi nekk lépp Chérif Abdoulaye da leen a defar ku ñu defar nag ki la defar su bésam jógee say nelaw dafa war a jeex surtout ñun jigéen ñi laay wallaay laay maxtaan ñun Baye Abdoulaye far naan ñun faral ñun boo xam ne bésam bii day wartu ñoo dese dara suñuy armaan te ci kanton yaa dum ko dese ñu ñaan Baye Abdoulaye Thiaw lii bu nu lebal ko sunuy bàyyi lebal ko sunuy maam ñun jeunesse bi nañ ko fay wax naa ko Dakar ziar bi ziyaaru jeunesse bi la ndax mag ñi xam nañ kuy Chérif Abdoulaye ñun xale yi ñoo xamul kuy Chérif Abdoulaye te dund ba fekk ziyaaru Chérif Abdoulaye rek defaru ci la bokk nga fekk ziyaaru Chérif Abdoulaye jël sa juróomi dërëm def ko ci ziyaaru Chérif Abdoulaye doy na sant yàlla ndax nag Baye Abdoulaye namul dara wala fi dañuy wax ne namuma dara kenn du ko wax dañ la koy waxal mais Chérif Abdoulaye namul dara ndax fa mu toog maamam da ko fay fekk baayam di ko fa fekk kon namul dara waaye nag koo xam ne boo ko defalee yokk ah waaye bu ñu joxee bés bu ñu ko war a defal kon dañ ci daw ba day kon Chérif Abdoulaye dañ koy ñaanal rek ndax defar nañu de defar nañu macha allah lay maxtaan ndax defe naa suñuy maam nga jóge waalo ñëw fii Cambérène ba suñuy baay judd ci ba ñu judd ci dama wax ni bu du woon teg defarub yàlla nekk ci kon ñun suñuy baay bi fi toog bu ñu gisul woon dara ci Baye Laay duñ fi toog ba ñu fi judd tey jii bay fekk ziar Chérif Abdoulaye te ziar Chérif Abdoulaye yomb na boo xam ne yow boo mu la ree na la muñ rek muñam googu rek boo ñibbee di nga ci bég macha allah yàlla def la ci xéewal ja nga xam ni waaye kon dama wax ne ñun buñ ko mënoon di ziar weer bu jot ñu def ko bu ñu mënoon ziar Chérif Abdoulaye weer bu jot kon dañ koy ziar weer bu jot di lancer waat nag benn appel ci jigéen ñi comme Baye Seydi Thiaw dafa am nu mun a tudde woon waaye tur woowu ñu tudde nañ koy wane ci rakkam ju tedd ji nga xam ne daa dawal Baye Seydi Thiaw xëy na liñ ci fekk bariwul de mais man dem naa Yoof ndeysaan Baye Seydi Thiaw ak paparaan toog ñu woo Chérif Abdoulaye mu jóge Géejawaay mu ne dafa luyee benn kalandoo boo xam ne daanaka da doon tàkkali fay xaw a faal te loolu wallaay am na oto Alassane ku am limaam am Issa wallaay am nga ay oto kon Chérif Abdoulaye yàlla na ko yàlla fayal ah di sant nag njabootam gi ànd ak ñun ndax ñoom kat li olof di wax ku taalu dëkk gën caa mën a fay loolu la ñu def defe naa ziyaaru seen baay bi kenn gën leen cee sonn wallaay def nañ ci xaalis man xam naa ci dara mboolem bologu tike yi nu génne daaw tekk sama loxo xaaj ba yëpp njabootu Baye Abdoulaye moo ko fay te ren bi foofu la ñu jaare waaye nag ki ñuy dawal baayam mu xam kuy baayam yow nga xam kuy baayam te nangu la bàyyeeg yow dama wax ni kon yow ñun saabay Seydina Limaamu Ablaye Fall wax na lu am solo billaay bu ñu xamoon kuy Chérif Abdoulaye ziyaaram bi suñu nelaw day jeex ñuy ñaan yàlla ci màggu yàlla ak baaxu Baye Laay yàlla nañu yàlla may lu ñuy teral Baye Abdoulaye fi ñu toll ndax teral Chérif Abdoulaye macha allah yomb naa teral salaamaaleykum wa rahmatulah. ñu daal di jox sang bi bu ko defee mu daal di incha allah te jël lépp ndax nin ko xamee ci at mu jot rek moom la kilifa yi jël lépp teg ko ci loxoom ñu toppatoo lu jëm ci wàllu ziar bi ànd ceeg waa fédération waaye li lay wax ni Sëñ Ablaye jar naa dawal ku am kóllëre la Sëñ Ablaye kuy am kóllëre rek ci moom nga ko jànge li tax sama xel dem ci loolu mooy jëmm ji toog yàllaa ji waa Sadio fal naa la président à vie ku amul kóllëre du ko def ñu jox Serigne Idrissa mu dëggal nu lépp incha allah sàng bi kàddu gaa yaa moom lépp Alassane bismillah. jërëjëf Alaaji Ablaye fi nga daane la rek laay yëkkatee ci jëmm ji nga xamante ni mooy président Ngin Aada nga xamante ni communauté Layène bi ñëpp xam nañ ko digganteem ak Serigne Ablaye digganteem ak diine ji waaye digganteem ak njaboot gi yëpp ba ni ko Ablaye Fall waxee xalifa bi jox ko cër bi fal ko à vie ñi ma ko seqale ngi nii toog di bureau bu fédération bi wax dëgg yàlla xëyul xëy rek nag loolu egsi ci loxoom nitu yàlla pour nga am ci li mu am faw nga sonn natt bu ne Serigne Ablaye teg na ko sunu mag ju baax ji di général bi fekkee moom mi fekkee lépp xam lépp góor gi daan ko yónni nettali nañu ko ba tàyyi kii daan na xëy 7 heures du matin taal otoom apprenti yi taxaw mu yàpp ay bagages am war a liggéeyi bàyyi ngi ñëw ne ko góor gi neen nga ñëw yóbbu ko ngaa am
noonu lay wàccee ay bagaasam taal otoom ba yóbbu góor gi ngaa xam góor gi jox ko waxtu wu mu ko war jël si waat ci noonu la nekkee daan na déggalu ne nag topp sëñ Ablaye liggéeyul nangam ak nangam ba wax ci egg si sëñ Ablaye waaye sëñ Ablaye incha allah bu soobee ma borom doonee sa benn moom nag ay seen yaakaar naa ni ñu ngi fii ci këram bureau bi toog fi di waajal bis bi ni ko Ablaye Fall waxee dégg ngeen li imam Njàmbe wax bokk ci bureau bi di vice président dégg ngeen li Baye Souleymane mu baax mii wax di trésorier bi yor xaalisu fédération bi waaye dégg ngeen soxna Anta Aan mu tedd mu baax mii nga xamante ni mooy présidente conseil bu 2e section waaye tey mu toogal fi jigéenu diine ji yëpp toogal fi yaa njéemi dégg ngeen waxtaan wu am solo wi mu fu teg kon li taxaw daje bi daal mooy xew-xewu jamono te lu ëpp ay at ñu ngi ziyaar yàlla dogal lii mu dogal sëriñ bi ne nu yàq daal du jóge ci njabootu sëñ Ablaye du jóge ci kër Seydina Limaamu waaye nag nanu teral sëriñ Ablaye te su waxtu wi jotee muy le 2 janvier ku nekk foo ne soo jullee nga ñaanal sëriñ Ablaye yàlla yàggal ka fi dooli xéewalam ak suturam te yàlla dooli suñuy xéewal ci barkeem ziyaaru ren bi noonu la ko sëriñ bi tërale waxtaan ci ay baayam waxtaan ci ak ay magam ba ahlu bayti yëpp d'accord ci loolu diine ji d'accord ci président ànd ak ñi mu àndal ñu tëral loolu mooy le 2 janvier bii nu dëgmal mooy ziyaara bi nanu ko baaxoo woon du ko mën a amee ren ndax dañu daan yendu Yoof tànta jàmmalaay ca Europe bu sell ba ñu togg suñuy añ nit ñi yendu fa ñu tudde yàlla ba ngoon ñu dem jox ko suñu àddiya waaye ren li sëriñ bi joxe ndigal mooy nanu dajale suñu teraanga balaa la 2 ñu fexe yóbbul ko sëriñ bi waaye su la doo jotee fu waay mën a ne ci àddina nga toog ñaanal sëriñ Ablaye muy sa ziyaar jëm ci moom ndax yàlla gën ko fee yàggal yàlla dolli wéram ak suturaam defal ko njabootu Baay Laay gi yëpp su dee wàllu maye yi itam la sa sëriñ bi joxe ndigal mooy dëkk bu ne rek loo am nga mayee ko sa dëkk Cambérène am na lu mu war a maye ndax dañ daan boole la Cambérène am la Wakaam am la Gorom am la Ngor am la Dakar am la Malika am la Yëmbal am lu waay am rek ñu daje Yoof ca Urumba def ko ko waaye ren li sëñ bi joxe ndigal mooy la Cambérène am nanu toog ci la 2 bi suñu jullee tisbaar ba pare wala tàkkusaan ba pare ñu daje ca pénc ma maye Ngor def noonu Malika def noonu dëkk bu ne def noonu suñu paree nag dinañu fexe ñun ñi ko yàlla teg ci ndigal président ak sëriñ bi dinañu fexe ba xam dëkk bu ne loo am ñu doon ko jàll ci média yi ñëpp a xam ni maye nañu ci ay gox yu fasantikoo waaye lim bi noonu la su ko defee noonu rek la ko sëñ bi joxee ndigal ndax dafa ni ma dafa am ñoo xamante ni day bisu sëriñ Ablaye daf lay naan ñor ba nga xamante ni suñu sañoon suñuy jël soxna ci leen koy jëlee kon nag bu leen ko xañ kon organiser leen ko dëkk bu ne rek nanu maye ndax sëñ Ablaye ñoom ñii toog daana wax ni maa ngi gis ba ceew kon nag bisam boobu lu ci waay yëkkati foo manti ne bëtam bu tedd ba yéenam bu tedd ba leeram yu tedd ba dina egg ci bis boobu yàlla barkeel sëy yéen say maye yëpp te yàlla mu ngi nuy suturaal booba ba tey mat na lu ëpp 2 téeméeri sëy ko naka de waaye yàllaan ciy def sutura ndax man mii di wax ak yéen la yàlla dogal mu nekk sama loxo du ma ni nag amul yu yëngu waaye de lu ci yëngu lu ne su ma jugee rek mu sotti ndax mariage moom muy sëy diggante ñaari du ñàkk ay coow waaye daal soo ko nattee ci pourcentage lu ëpp 2 téeméeri sëy nga takk ko ci lu toll ci 4 at te booba tey dénkoo ci sëy bu tas sant yàlla la kat la koy indi nag mooy barke bis ba ak barke borom bis ba moo indi loolu kon nag yaakaar naa ni loolu na ci ñëpp a bàyyi xel ne ña ko daan toppatoo ci dëkk yi nañ ko toppatoo
ñu def ko ndax bis bu le 2 boobu muy le samedi incha allah le 2 janvier 2021 mooy bisu ziar bi du nu daje Yoff waaye Cambérène ñi am lu nu war a mayee nanu mayee Cambérène comme ni nga ko waxee waaye la ci ëpp solo Ablaye Fall mooy su le 2 jotee anta an su jullee balaa moo jug na ñaanal sëñ Ablaye su ko Ablaye Fall ma ne na dajale waa këram di jàng kaamil ñaanal sëñ Ablaye waa gorom suñ ko ma ne nan dajale njaboot ga toog ci seen saal ñaanal sëñ Ablaye imaam jin loo su jiitee ba pare ne nan jàng nangam ak naan def ko addi sëñ Ablaye yaakaar naa ne loolu fu ñu ko defee insha allahu sunu ziyaar dina egg sa moom kon nag yal na nu yàlla fayal bàyyi laay du ma ci wax ju bëri bisu tay bi daal moo ci amoon solo mooy comme que su bis bi daan ñëw damay ànd ak alaaji ngir aada ànd ak bureau bi ñoom soxna Anta ak ñoom yaa njéemeeg ñëpp ak alaaji Njàmbeeg alaaji Gànn ak Souleymane ak Tafa Dem ak ñoom maxet ak ñëpp ñuy wër waaye ren nag loolu amul ndax situation bi waaye ñu ni comme versement nag dafa war a am te man maa dem ma ni damay toog fii ci kër président dëkk buy versé si nga fekk ma fi ñu jooxalante yow ak cant ak ngërëm xam ne liggéey bi du liggéeyu caaxaan du liggéey bu tuuti liggéeyu Serigne Ablaye la teral Serigne Ablaye Thiaw Serigne Ablaye nag ku koy teral soo ko cofee rek xamal ne xamoo li xam waaye nag ku xool ñii day waa gorom yi day xam ne waa tuñu jandeer yi day cofanu bisu diine ji cofanu biru Serigne Ablaye gàcca ngàllaama yéen sa ziyaar bi taxawee ba tey bàyyi seen kenn musu leen cee man yéenay njëkk indi seen sas affaire bi kenn manu leen ci dara kenn manu leen ci kon nag yàlla na yàlla jàppale leen ci dimbali leen su ko defee maa ngi sant bu baax foofu laay tëjee président waa Ngor ndax la ma leen sasoon yéen groupement fédération bi sas leen ko ci ziar bi Souleymane ngi nii jokkoog naag ñoom ko war a jokkoor ba ca doomu xalifa ba fa ne di soxna Kiné yàlla na fi yàlla gën a yàggal dolli wéram ak njaboot bi ak présentant xalifa ya lan leen sasoon indil nañu ko mu ngi nii ma tiim kon nag waa Ngor jërë ngeen jëf ndax taalibe loolu rek lay la war a taxawee su ndigal jotee rek mu jëfe ko kon Ngor jërë ngeen jëf seen sas egsi na yàlla na yàlla fayal nu leen ngeen yàgg ko taxawee ma daanu ci waa Wakaam tamit lan leen sasoon imaam Njàmbee ngi nii di imaam ba bokk ci kilifa ya yor diine ja Cambérène la ndax ku dégg aan ca bay donde xam ne moom it doomu Cambérène la waaye nag yàlla dogal na tamit am na tànk yaraax moo tax moom daal international la moom daal fu diine ji nekk rek mu ngi fay góorgóorlu kon ànd nag waa yaraax ñëw versé ñoom it waa yaraax jërë ngeen jëf santal leenu kilifa ya ak représentant xalifa ak daayira yëpp ne lanu leen sasoon ci mbiru ziar bi indi ngeen ko ci sama kanam ci kanamu bureau bi ci kanamu président yàlla sant fay leen te gërëm leen fay leen te gërëm leen su ko defee di sant bu baax waa conseil national bi nga xamante ni yaa njéeme moo ko jiite wax dëgg yàlla moom it ñoom kenn jiitu leen ci seen sas indi nañu lanu leen waxoon te ndeysaan mu ngi naan ma sanga bi dinañu dolliwaat kon nag ñoom it conseil bi ci kaddu yaa njéeme ñu ngi jël cant gi di leen ci gërëm yaa antaan nga jotaloonu ko sunu ngërëm moom yaa njéeme ak conseil bi ndax la leen bàyyi njiit aada sasoon bureau bi sas leen ko matale nañ ko waaye di feddaliwaat sunu cant ci yaa njéeme ndax moom it jël na yëfi boppam ne lii sama yëfi bopp la sama digganteeg diine ji sama digganteeg fédération waaye sama digganteeg sëñ Ablaye maa ko defaat ci ziyaara bi kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm waaye di ñaanal kii toog sama wet di soxna Antaan su ma xaymaa li mu duggalagum ci ziyaar bi ci engagement yi mu jël ci carnet yi daanaka mu ngi dugg ci million kon nag bàyyi ngi dafay faral di wax ni ku def lu baax nanu ko wax ni def nga lu baax yaa anta jërëjëf Souleymane ma la yor liggéey bi xam na li ma wax yaay ñëw engagé jël say carnet yu wër fu ne kon nag dinañu wax àddina ni ku mu laaj lam la laaj indi na ko ku mu laaj rek ngir ziyaara bi ñëw na tey versel nu som baa ngi nii daanaka mu ngi dugg ci ay millions kon nag yaa anta jërëjëf yàlla jàppale dimbali la taxawala ci barke Serigne Ablaye waa Mboora itam ku mel ni Jumel ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax moom it dama ne ko yow doomu Serigne Ablaye te ku xam-xam ni doomu Serigne Ablaye la moom it
mu ngi góorgóorlu lanu ko sasoon mu nga cay dox la mu ca war a dox ba am na lu mu jot a indi incha allah moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm su ko defee daal tey jii loolu la ñu amoon ci ñi nga xamante ni ñëw nañu pour verser si ñi nga xamante ni ñoo door a egsi sax te binduguma woon seen versement muy waa 4e section di waa Jandeer ñu ngi nii toog kon day wane ne rek Yaxya nga filmer leen xamaguma lu nu indi waaye xam naa ni indi nañu waaw ndax ku jóge Jandeer ba Cambérène kon day wane ni ñoom dañuy verser si te matal na dañuy verser si te matal nañu kon nag waa 4e section waa tudd Jandeer jërë ngeen jëf yàlla na yàlla sàmm leen borom laafa bii day ñun waa groupement central xam nañu yéeneem ak su ñëwee génn kàddu yu rafet bu jëmee diine ci kanam kon nag jërë ngeen jëf Ablaye Thiaw jërë ngeen jëf sama waaye Baye Seydi jërëjëf taxawaay rafet na mag ñi wóolu la nga ànd ak njaboot gi boobu ba tey toqi woo yàlla na yàlla taxawu la yàlla na yàlla jàppale la man daal li may tëjee yaa Anta Maxet mooy taalibe sooy liggéeyal sa kilifa takkal sa ndigga rek te dëgg ma dem sa yoon rek te loolu la ñu gis ci yéen yàlla na yàlla faj aajo yi bis baa ngi noonu Serigne Baye Ablaye Thiaw ku ko teral yàlla teral na ko ku ko teral yàlla teral na ko sant nañu diine ji de sant nañu diine ji de sant nañu communauté Layène sant nañu leen gërëm nañu leen ndax su ziyaar bi ñëwee ñun ñi ko seq xam nañ li ngeen ciy def xam nañ li mu leen jarañ li mu leen jaral kon nag yàlla na yàlla fay leen fu ngeen mën a ne ci àddina ni ngeen xam ni sunu xol sedd na ndax kat sunuy tëral sëñ Ablaye ñëpp di manante ñëpp di def lu nu am kon nag ñi ko seq ci kaddu Baye Ndiine aada kaddu Baye Ndiine Thiaw kaddu ahlu bayti jërë ngeen jëf communauté Layène yàpp taxu leen kenn yëpp nu ci réew mi lépp lu nu war li leen war ci diine ji yeneen koy def coupé wuñu jàmmalaay yi coupé wuñu kër sëriñ bi sëriñ si taxawaaloonu la leen war ci seen digganteeg ñoom yeneen koy def kon nag communauté Layène waa ahlu laay yi jërë ngeen jëf ci sama kaddu fédération kaddu groupement central kaddu ahlu bayti bi fu Layène nekk na nga yëg ni jërë ngeen jëf sànce yi bari na waaye dawu leen yéen a nga ci xabru Seydina Issa yéen a nga xabru Seydina Limaamu yéen a nga Ngor yéen a nga Ndingala yéen a nga xabru Maam Mantu ba tey yéen a ngi ci ziar bi te appel bii di ñëw yéen a nga ca jëmam yàlla ni si yàlla yóbbu ak jàmm defal ñu cay xéewal ak teraanga yàlla mu ñu seytaane defal ñu egg ca jàmm ci barke Sëriñ Ablaye wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu